ba ci xam-xam wàllu xam-xam ak tëralinu xam-xam kii yoon xañ ngoram mu am fu mu war a layye ga ko mën te du ñaaw moom lañu fexe ci wàllu xam-xam ñu tëral ko na mu gën a rafete ñuy jàng di am ay seede di ko génnewaale bu ko defee ku ci génn ak sa seede ñu tudde la wakilul xusuuma yow mi xamul yoon mënuloo waxal sa bopp ñu wutal la ku la waxal te mën a te du bakkaar ca wax ja tudde ko wakilul xusuuma ñu dem ba tudde ko avocat xamuloo ni ki mënul lay dafa wut ku ko layil ki nga xam ni bu layee ñàkk teggin wala bu layee jàdd yoon wala bu layee gêné ña mu nekkal dafa bàyyi ñu layil ko waaw ba tax na yiw ji nag yàlla sonn na ci de mi ngi jéem bi waaw ku ko ci fekk rek mu jël